voilà waaw fii laa dal ci waa ci kër gi nga dal waaw. waaw ñu lay posé question màggal gi rek waa Daaru Bakhoum TV. waaw Daaru Bakhoum ne TV sax ne di ko saxoo at mu nekk. nga xam ne nii lañ koy doxalee rek. sax màggal télé bi day ñëw fii bu ko defee bu ñu màggalee ba ci heure bi ñu génn di laaj nit ñi naka ngeen gisee màggal ak borom Tuubaa gi. naka ngeen gisee dëkk bi. ak xattaay beeg yooyu ak noonu ak xéwal yeeg berne yeeg yooyu. kon bisimilah. ñu jaajëfal la bu baax a baax. di sant waa Daaru Bakhoum TV. màggalan ko ci jàmm ak salaam. waaw ngat gi neex na ma wax dëgg yàlla moom màggalan ko ci jàmm ak salaam waaw. ñu ne kon màggal gi. waaw ñu laaj ndax ngeen gis comme que alaaji daf ma posé question mu ne ma. kii sama grand bu baax la ñun ñaar ñoo bokk nekk ci kër gi. waaw waaw ban jàngat nga am ngeen bokk nekk ci kër gi. nekk xale màggandoo fi yarandoo fi dem ba tey jii nii ngeen jóge fi. ndeysaan waaw dem ba yor seeni soxna ñëw di màggal si ban jàngat ngeen am ci loolu. waaw ñoo nekk na woon ci kër gi. nekk na woon nekk bu rafet quoi. waaw nekk na woon ku baax tamit muy Ousseynou. moo nu yoroon fii. di ko ñaan yàlla. xaare ko àjjana fii daw si moo nu yoroon fii. ñun amiin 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 amiin. yor ñu yor bu rafet. amiin waaw di ko ñaan yàlla. suufu Daaru Salaam woyof ci kawam. amiin. waaw magal gi moom neex na te ñu fekk tamit. dalal nañ ci jàmm ak salaam waaw ngan gi neex na macha allah. macha allah waaw. waaw waaw baax na ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. jërëjëf waaw di la ñaanal màggal. amiin waaw waaw ñu ngi lay siyaar bu baax a baax. sama nijaay siyaar naa la nga def. mbaa yaa ngi si jàmm bu baax. ndaka yi tey ñu ngi lay siyaar bu baax. waa Daaru Bakhoum TV dañoo fi ñëwoon di laajtaay waa ni ngeen def ak màggal geek. ak ngoonu màggal geek yooyu noonu. ak berne yeeg xéwal yeeg yooyu. ak dëkk bu xat beeg yooyu. xam nga màggalu Touba bu ñu nee màggalu Touba rek. daanaka maanaam àdduna kenn desut. ndax fu ne la nit ñi di jógee. fii ba France. fii ba Espagne. fu nekk ci àdduna. réew mu ne. fu ne la nit di jóge di ñëw Touba. naka nga gis jàngat boobu noonu. waaw maa ngi lay nuyu di leen sant. di leen gërëm ñu ngi lay fay. di leen gërëm bu baax. di rafetlu lii ngeen def. donc wax dëgg yàlla sama xol. dafa sedd. ndax màggal gi gis nañ ci ni mu jaaree yoon. macha allah boole ak ngeen jël seen caméra ak seen i micro. di taataan nit ñi. kon boog di leen wax mention spéciale. mention spéciale waaw. laay wax. di ñaan télé rajo bi yàlla na dem ba doon télé. amiin amiin. amiin yaa rabbal yàlla na doon ay télé aussi. ay télé ñu koy gis di ko xool fépp. ci partout dans le monde. di leen wax daal macha allah màggal gi màggal nañ ci jàmm jaar na yoon macha allah. amul lenn luñ ci rëcc di ñaan yàlla déwén. ñuy fekk ko ay déwén. waa di ko xam ne ëllëg bu ñu fi ñëwaatee. tamit dañuy gën a def lu gën a rafet lii. waaw donc ñun ñëpp kenn bañ a manqué. ñun ñëpp aussi tamit ñu fekke ko. su ko defee mu gën a neex. mu gën a neex waaw. waaw bu ko defee ren li maanaam ni ñu ko mën a wax daal lépp li xam daal lu neexul ren daal yàlla na neex déwén. yàlla na neex déwén waaw loolu na neex déwén waaw. màggal gi moom. ku ne xam na ni. borom da koo am ci coona. daj ko ci coona. koo xamante ne bii jël nañ ko juróom-ñaari at. di teg ak juróom-ñetti weer. mu nekk ci àll bi. di daj lu ne. tey jii mu ñëw ni santale leen ma. saa borom. dëgg la kon man jàpp naa ni. màggal gi tànk yi ca kanam rek la jëm. waaye amul ginnaaw te gis nañ ni at mu jot. day gën a yokk. di gën di xéewale. di gën di neex. dëgg la te ku ne xam na ne màggal gi ren xawoon naa metti lool. naka nga gisee jàngat bi nga xamante ne bii nii adduna bi noonu la mel fi mu nekk lépp seer na. yokk nañ lépp. soble si ceeb bi lépp. wax nga wax ji. ndax sëñ Tuubaa mën na kanam mën na biiram mën na biteem. sëñ bi ki ñu koy defal. mi woote màggal gi mën na lépp. mën na lépp waaw. kon man jafe-jafe ju mënti am rek gëm naa ne day neex. day saafaraw day saafaraw. ndax amul fépp fooy dugg rek ñu ne am na jafe-jafe. déedéet amul lépp day neex ndax sëñ bi mën na lépp. waaye dëgg la nag xawoon nañ ci am tuuti tiikaange maanaam ak nawet beeg yooyu ndox meeg yooyu waaye suñu borom saafara na lépp. yàlla dimbal nañu gisuñu fi ndox. ñëw nañ ci màggal jàmm ak salaam. Touba set na. lekk yi doy na. naa doy na màggal nañ ci jàmm ak salaam. loolu moom wax dëgg yàlla ñeme naa koo seede te su ma ko gisul woon du ma ko wax. waaye ki ñu koy defal moom. wax dëgg yàlla luñ ko def rek mérito na ko. mérito na ko waaw. luñ ko defal rek mérito na ko quoi. waaw sànq damay wax ak benn nit léegi ci waxtaan mu ne ma. nag ak homme de tenue ñoo gën a sonn te ñoo finnaaloon sëriñ bi. cey. mu ne nag ak homme de tenue ñoo gën a sonn si màggal te ñoo finnaaloon sëriñ bi. ñoo finnaaloon sëriñ bi. te dëgg la nag yaa ngi tëdd homme de tenue yaa ngi taxaw di defar circulation. waaw waaw. kon donc borom màggal gi moom wax dëgg yàlla mën na lépp. mën na lépp di ñaan yàlla na ko yàlla suñu borom ñu ñëpp ñu koy gën di tase. amiin amiin yaa rabbal aalamiin di ko gën a def ñi nga xam ne tey ñi ngi doon def. ginaar ñi dem ba yàlla may la ñu koy defi nag. amiin yaa fekk ko ñu ñëpp tatal ko déwén incha allah ak jàmm. amiin barke Cheikh Khadim di ñaan nag
télé bii yàlla na doon yi télé amiin amiin yàlla na ko suñu borom fuul mu doon ay télé yi gën a bari amiin yaa rabbal aalamiin rafetlu naa liggéey bi jaar na yoon macha allah amiin yaa rabbal aalamiin ñu ngi lay jaajëfal bu baax jërëjëf waaw di la ñaanal yàlla defal la xéewal amiin defal la tawféex amiin ñi defal la taysir amiin merci lépp loo xamante ne bii bëgg nga ko amiin yàlla na ko yàlla saa borom dogal soo génnee fii nii rek amiin nga ci màggal gi bala ngay ñëw déwén yàlla na yàlla saa borom amiin amiin am màggal goo xamante ne bii amiin bu déwénee ma nga ñëwee woon ren jii bu déwénee booy ñëw yàlla may la nga duubal ko ba mën a ñëw màggal si jàmm ak salaam ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax jërëjëf merci waay jaajëf merci waay ñu ngi lay siyaar bu baax ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax salaamaaleykum yaa rab ñu ngi lay siyaar wul fi yow yéen toog leen rek salaamaaleykum wa rahmatulah gaa yi baax maa ngi leen siyaar bu baax di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax da ngeen def dal ngeen yëg ci màggal gi ak ngoon maa màggal gi ñu gis ne màggal gi fi mu nekk nii daanaka ñu ngi si jeexantalu màggal gi lan nga yëg si jeexantalu màggal gi instant yi nii waaw ñun dañuy sant Serigne Touba bu baax waaw di ko ñaanal yàlla mu defal ko tawféex amiin yaa rabbi waaw xam naa ne ku mel ne moom du amati si yoonu murit waaw di ñaanal réew mi am jàmm yëpp di ñaanal si Mountakha mi fi toogal Serigne Touba yàlla bàyyi ko fi lépp lu mu bëgg a liggéeyal maam ci tedd ja amiin yaa rabbal mu aalamiin liggéeyal ko amiin si bàkk Serigne Touba amiin waaw te yoonu murit nag du caaxaan nag waaw boo gisee gars yi si bokk rek ak gars yi si topp rek nga xam ne du caaxaan du ay caaxaan waaw du caaxaan du ay caaxaan waaw waaw yoonu murit du caaxaan di ñaan yàlla defal ñu tawfeex rek waaw di ñaan yéen waa télé bi seen liggéey rafet na waaw di ñaanal alaaji nag moom mu nga xam ne mooy borom lépp ñu yàlla dafa ko tawfeex rek si barke Serigne Touba ñu ngi lay jaajëfal bu baax di la ñaanal jàmm di la ñaanal tawfeex di la ñaanal ay màggali màggal di la ñaanal lépp loo xamante ni bii bëgg nga ko yàlla na ko yàlla saa borom kartan si doole Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul si barkeb Sindini si barkeb Masalikul Jinaan si barkeb Jawartu si barkeb xasida yëpp yàlla na la yàlla saa borom defal lu kawe sa njort rek ndax mbirum Sëñ Tuubaa daa am mbir moo yoon woo xamante ne bii nii moom ca kaw rek ndax Sëñ Tuubaa mooy nit koo xamante ne bii nii boo ko joxee tuuti mu jox la tuuti soo ko joxee sa lépp mu teel la sa lépp waaw kon nag suñu amee ku mel noonu bu ñëwee fii si Touba tey waa Daaru Baaxum TV nga xamante ni bii ñoom ñoo fi nekkal fii nii télé bi dañoo màggal ba si jeexantalu màggal gi ñu ne nañu interrogé gars yi laaj leen nan ngeen gis a màggal gi ak waajtaayu màggal googu kon jaajëf donc ñu ngi lay sëñ mag remercier bu baax waaw sëñ bu mag bi contentement si yow waaw sëñ bu mag bi am na ku naan sëjjee waraan sugu kooku am na ñu naan moo am ak Sëñ Tuubaa si wax nit ñi moo ko ak feeñ jamono waaye dafa bëri mbooloo waaye am na keneen ko ñëw sama ginnaaw mu Cheikhul Khadim wax nga dëgg yaa ngi ko rek bi mu làqoo sëñ bi ñëwoon na si denc bi si zaahir te nit ñi xamuñu ko waaye dane woon buñ ko dencee jéeri waraan mu xam ne Sëñ Tuubaa fi la yem bu nekkee Touba la nga ko denc ne xam ne Sëñ Tuubaa fépp la xam ne Sëñ Tuubaa kenn la amiin di ñaan yàlla dafa ko tawfeex rek ñu ngi lay jaajëfal bu baax di am contentement si yow bu baax a baax bu ko defee ñu jël beneen waay rek suñ beneen nijaay rek suñ Xaadim ñu ngi lay siyaar bu baax yow moo xam naa ne sama waay tënk na lépp waaw ñu ngi lay borom baax la ñu ngi lay siyaar bu baax daa mënta ñàkk yow da ngaa nekk borom bés bi yàlla xam nga xamante ne bii dippewul ne kenn ku dul ki waral lii maanaam ki waral lii boo ko déggee mooy Ahmadou Bamba borom jaam borom Touba dëgg la ñu ngi lay siyaar bu baax di la jox sa wàccuwaay bu baax ku ne xam na ni Sëñ Bamba dégg nañu ay jaar-jaaram dem nañ fi maa yomba dem nañ fi Gabon dem nañ fi bureau ba sa Ndar dem nañ fi ñaari guddee Ndakaaru gi dégg yooyu yëpp jaar fi ba tey jii yàlla suñu borom may ko mu dogal lii waa Daaru Baaxum TV nag ñoo fi teewoon fii nag biñ fi teewee di am ay question yu ñuy posé rek ci jeexantalu màggal gi ku ne xam na ne màggal gi instant yi nii ñu ci bari mën naa ne ñu ngi wàññeeku waat di dem ñeneen ñi ñu ngi dem jumaa ja di siyaare ji naka nga gis a màggal gi ak lan nga yëg ci màggal gi aouzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim rabbi ya aouzu bika min hamazati shayatin wa aouzu bika rabbi an yahdurun jërëjëf Serigne Touba eskay borom Touba jarawul ak maam Cheikh Ibrahima Fall amiin màggalu ren gi dafa nekk 100 ans téeméeri at yu wow koŋ sëñ Touba 1980 la njëkk a màggal Touba boobu moo ko màggal ci màggalu boppam ci loxoom waaye bi mu ñëwee 1980 81 82 83
sëñ Balla Faali Jeng la sëñ Tuubaa woo ne ko Balla Faali jox ko xaalis bu bari mën nañ ne loolu xaalis bu bari la waaye sëriñ bi moom xam na xaalis bu lew ak lu lewut ndax sëriñ Tuubaa day borom jamono lu jamonoon teg sëñ Tuubaa di nga wax sëñ Tuubaa lépp lu ñëw ci moom da ngay wax da koy wax waaw ci la woo sëñ Balla Faali Jeng jox ko ñetti téeméeri dërëmu ngurdu cey keroog sëñ Balla Faali Jeng ñetti téeméeri dërëmu ngurdu yi sëñ Tuubaa da koo jëndaloo warga màggalu Tuubaa warga lañ ko tàmbalee warga tey ñoo ngi rey ay xar ay nag ay gileem yëpp ci biir ganaar ay kaneet yi sax léegi gaa yi nga koy màggalee wóor na sëñ Bamba te màggal gi nag bu jubsee convoi ngay gis vélo pété oto puus sareet bureet sax gis naa ko Touba léppay ñëw Touba barke Sëñ Saaliw jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Xaadim Rasoul fondateur de Mouride benn Serigne ñaari juma grand marabout deuxième la jor numéro guerre bi Serigne Touba defee noonu woo sëñ Balla Faali Jeng ñëw tàmbalee ko ci warga ak café ak meew tàmbalee ko bisum màggal gi sëñ Touba tàmbalee ko nag daal di koy wooteel boppam 1922 léegi calculel 1922 ba 2022 téeméeri at woo kong 1922 sëñ Touba tàmbali màggal gi ba 2022 muy téeméeri at moo tax ren màggal gi sëñ Muntaxa kaamil la ko gàttandoo ndeysaan màggal musta am sëñ Muntaxa gàttandoo ko kaamil suñ borom ñoo ngi koy ñaanal ay màggal defal ko ba sëñ Muntaxa am ay téeméeri at yu bare yàgg koo màggal waaye bis bi la Serigne Touba génnoon ci Mbàkke Baare gisoo kenn nag kuy tukki kenn kuy tukki rek di màggal ak demam amul kuy tukki ku ne da ngay dem xare ba ñëw boo ñëwee màggal sa victoire mais Serigne Touba bi muy génn moom la xam ne moom day am victoire day am ndam moo tax mu teel a feete ak ndamam maanaam Serigne Touba li mu def foofu waaw boo xoolee dan naan booy dem ca làmb ja waaw di bàkku wóoru waaw na nga daan ba pare door a ñëw bàkku waaw sëñ Touba nag daa génn ba pare doo ko bàkku ba pare dem xare ji daa dugg ci jumaa ji julli sëñ Touba daa dugg ci jumaa ji julli bi mu jullee bëgg a duggaat yàlla suñu borom yónni Seydina Jibril ne ko waxal Ahmadou Bamba duggaat ci kër gi daf koy araam ni sawara cey nga xam ne sëñ Touba duggaatut ci buntu kër gi la taxaw woo maam Cerno Birahim Ndaamal Daaru borom doom bëgg baat ga borom daarul moxti woo maam Cheikh Anta Mbacke borom daaru salaam ak borom daaru salaam ak gaawaan bàyyi asta ko Mudu Mamoun moom moo seexal sëñ daaru baaxum dëgg la nga xam ne ñoom ñooy borom télé bii nii woo maam Cheikh Anta borom gaawaan borom daaru salaam ak gaawaan daan na ko maam Cheikh Anta siyaar baax di yaan yàlla yokk suñu leeram dëgg la amiin di nuyu sama sëriñ sëriñ Amidou Mbacke sànq rek maa yendoog moom julli tisbaar borom ndeysaan ñu ngi ciy ziyaare waale bu baax a baax siyaar waa daaru baaxum yëpp suñ Maam Mor Gaaw ñu ngi koy ziyaare bu baax Maam Mor Gaawaan muy jàmbar waaw di ziyaar sëñ Axma xalifaam ñu ngi koy ziyaar bu baax a baax ndeysaan waaye sëñ Tuubaa bi mu génnaatee ci kër gi ba julli ba pare bëgg duggaat ci kër gi yàlla suñu borom yónni Seydina Jibril sëñ Tuubaa duggaatut ndax duggaat ci kër gi daf koy araam ndeysaan daa woo njaboot gi boobu njaboot gi sëñ Mudu Moustapha moo feeñ jamono sëñ Fallu ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ndeysaan daan ne sëñ Fallu yow moom dénk naa la yàlla daan ne Cheikh Mouhamadou Lamine Bara dénk naa la alxuraan sëñ Mudu Moustapha mu ne ko dénk naa la sa turandoo Seydina Muhammad ndeysaan woo maam Cheikh Anta ne ko dénk naa la sama njaboot gi ndeysaan bun jaagam bun saalañ loolu dinañ ko détaillé cey daal di nag taxaw daa ne woo sëñ Ahmadou Ndumbe Xabaan borom xàbb ko ca Dendey daa ne ko sëñ Ahmadou Ndumbe Xabaan demal Xabaan bay dund maa ngi dem ñëwaat ndeysaan daa di ne dox tuuti rek daa di woo sëñ Fallu ne ko yàlla suñu borom xamal na ma ne ana tey loo bëgg sëñ Fallu ne ko demul tukki léegi ñëw léegi indi sërite bu neex bu ñëpp di nettali sërite boobu nag yaakaar naa moo nekk xéewali tey xéewali sëñ Touba yi tey nga xam ne maam Cerno Birahim Ndaamal Daaru sëriñ Touba dénk ko dénkoon njaboot gi ataaya bi mu doon ataaya cey mbuum mi sax wax nañ ne yàquwut ataaya ji wax nañ ne furuxut kaas yi wax nañ ne taqut na ko sëriñ Touba dénkee woon liggéey bi dénk ko lam doon warga sëñ Touba noonu la demee ci géej gi ñëwaat cey nga xam ne xoolal maam Cerno ni mu mënee téye ab dénkaan ndeysaan xoolal maam Cerno kenn du moom maam Cerno Birahim Ndaamal Daaru ni mu mën a téye ab dénkaan loolu nag moo waral màggal gi màggal gi nag sëñ Touba dane bu ci kenn xeeb dara ganaar ba gileem nag
lépp loo xamante ni nit mën na koo tàmbale rek mën na koo tàmbale te bul ko xeeb. Serigne Saliou nag bi ñu ko laajee ne ko bi ko Cheikh Béthio laajee. ne ko màggal Touba fa la tàmbalee. dane ko 9h ci suba. ba digg yor-yor màggal Touba. waaw loolu mooy màggal Touba 9h ci suba la tàmbalee ba digg yor-yor. loolu nag ñoo ngi ciy sant bu baax Serigne Moustapha Saliou. parce que màggal Touba mës naa am. bi njëkk ci corona bi. dana leen bu kenn takk masque. ñu laaj ko sëñ Saliou mu ne. àjjana de amul bis. waaye màggal Touba bu ñëwee. àjjana dana soppeeku. ba ay xéewali saan baan ba waa àjjana di laaj naan yàlla tey lan moo xew mu naan ko bisu Ahmadou Bamba yaakaari jaam ñi. bis bii moo waral lépp. sëñ Touba moom bu demutoon ci géej gi. lii waykat bi sax way na ko nee na ko surtout nag sa dem gi. olof dem nasaraan te kon billaahi ñëpp dem niiraani. billaahi nga gis ne loolu yaakaar naa mooy màggal gi. ñoo ngi ñaanal nag màggal. édition 2022 bi sëñ Mountakha ñoo ngi ko ñaanal mu fekkee ko màggal yi bëree bëri ndax gis nañu wax dëgg yàlla màggal ku mel nii mës am ci màggal goo xam ne gatanoon nañ ko ay kaamil wax dëgg yàlla nit ñi teel nañoo ñëw màggal si te yaakaar naa mu ngi fi doog am daal màggal 2022 kon ñu ngi leen di ziar bu baax yéen waa Daaru Baaxum TV di leen ñaanal seen site bi daal dem ca kanam amiin yaa rabbal dem ba àgg fi télé yëpp àgg amiin yaa rabbal Serigne Touba barke Cheikhul Khadim damaa sonn saa suñu Khadim ñu ngi lay jaajëfal bu baax di la siyaar bu baax a baax di la wax ni taalube nga Baay Faal nga murit saadix nga ndax li nga wax ni ci sa turandoo lu wér la te lu am la te lu ñëpp gis la ci saahir ci baatin kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax di la ñaanal yàlla defal la jàmm di la ñaanal yàlla defal la xéwal ba nga nekk si milliardaire Sëriñ Tuubaa yi yàlla mën na ko yàlla na ko def kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax su ko defee mbokk ñu leen jëli beneen mbokk éditeur rek ñu siyaar bu baax a baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu papa ñu ngi leen di siyaar bu baax waa Daaru Baaxum TV ñoo fi ñëwoon di laaj ci màggal gi rek naka ngeen gis ak màggal gi rek nu ngeen dund màggal gi rek màggal gi moom bismillah ñun ñëpp ci yem ndax gis nga ko rek ñun ñu ngi jéego ko Saalum ñëw ba fii di màggal liñ ci dund nag mooy lu baax rek xam nga sëñ moom la jut digle ñu ñëw nag nekk ci berne yi sama benn xarit laa dalal fii maa ngi jéego Dakar ñëw fii léegi nag di ñaan ci yàlla yéen ñi dox ni topp taalib bi di leen laaj amiin seen liggéey yàlla na ko yàlla barkeel amiin yaa rabbal aalamiin jëm kanam amiin yaa rabbal aalamiin itam dañuy wut yàlla ñu ko sëñ bi defal amiin barke Sëñ Saliou amiin barke Sëñ Saliou ñu ngi lay siyaar bu baax di la jaajëfal bu baax di la ñaanal yàlla defal la jàmm ñu ngi lay siyaar bu baax a baax a baax a baax di la jaajëfal bu baax di am contentement bu baax a baax ci yow ñu siyaar waa télé bépp salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokkum jullit mbokkum taalibe ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaar bu baax a baax di la jaajëfal bu baax di la wax ni waaw gis nga lépp lii lépp ci màggal gi gis nga kii oto bi xam naa day dépanné daa paanoon waaw ñu lay jaajëfal bu baax kon mbokk éditeur boobu dafa jàpp dafa nekk si liggéey bu ko defee ñu avancé rek dem ci mbokk taalibe yi dem ci mbokk Baay Faal yi gis na ni ñii ñu ngi nekk si waajtaay yi baax ay xasida salaamaaleykum bu baax ñu ngi lay nuyu di la siyaar bu baax a baax waa Daaru Baaxum TV daal ñoo fi ñëwoon di laaj waajtaayu màggal gi nan ngeen gis màggal gi yooyu noonu ñu ngi lay siyaar bu baax waaw delloo siyaar bu baax est-ce que doon laaj jëwriñ bi mu ngi nii de est-ce que di siyaar bu baax di leen jaajëfal bu baax a baax salaamaaleykum Baay Faal yaa ngi si liggéey bi de ñu ngi lay siyaar bu baax waa Daaru Baaxum TV ñoo fi ñëwoon di laaj na ngeen gis màggal gi yooyu noonu màggal gi moom wax dëgg yàlla neex na trop macha allah. macha allah waaw. wax nga dëgg waaw. nee na màggal gi neex na trop macha allah kon bu ko defee rek ñu daal di avancé rek daal di dem nii jël ñi nga xamante ne bii nii ñoom la nekkal ci màggal gi leen siyaar bu baax daal di ko bu baax a baax a baax. salaamaaleykum wa rahmatulah. sama sëriñ siyaar naa la. naka yi tey mbaa yaa ngi si jàmm baax. waa Daaru Baaxum TV ñoo fi ñëwoon di laajte wàccaayu màggal gi yooyu noonu naka ngeen def ak màggal gi ak nan ngeen gis ak màggal gi ñu ngi leen di siyaar bu baax. wax nga dëgg sëñ bi ñu ngi lay siyaar bu baax waa Daaru Baaxum TV daal ñoo fi ñëwoon di laaj na ngeen gis ak màggal gi yooyu noonu na ngeen gis xéwal yi ak bernde yi waaw. màggal taw feex de dund nañ ko de moom ñun moom ñoo jóge ba Dakar ñëw màggal si moom. waaw sant nañ sëñ Touba moom yaa nañ ko teewee ati at quoi. mbégte la rek quoi fii moom bég nañu toppatoo nañu berneel yi bari na quoi y a beaucoup de choses ici moom franchement. ñu ngi lay jaajëfal bu baax jaajëf kontaan nañu si. yàlla defal la jàmm ak màggal yi bëree bari ñu lay jaajëfal bu baax a baax a baax a baax ñu ngi siyaar bu baax bisimilah. auzu billah inna wali yàlla
jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba jaaraama maam Serap Fall Lamp Babil Mouridine wal Mouridat jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul jërëjëf Serigne Touba asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. bu baax maa ngi leen di siyaar bu baax di leen jox seen wàccuwaay bu baax lépp ci màggal gi gis nga ñii ñu ngi ci wàccaayu màggal gi nekk ci kii si bi ñu ngi lay siyaar bu baax waa Daaru Bakhoum TV ñoo fi ñëwoon di leen siyaar di leen laaj na ngeen gisee màggal geeg wàccaayu màggal geeg nan ngeen waaj a màggal geeg ngeen gisee màggal gi tey ñu leen siyaar bu baax di leen jox seen wàccuwaay bu baax xam naa yéen moom ay jàngkat ngeen ay jàngkat lañ ngeen jërëjëf Marit ñu ngi lay sant di la gërëm ni nga ko waxee ay jàngkat lañ dañuy jàng ji nii jëm Ndindi waaye ñu ngi am mbégte ci seen liggéey di rafetlu seen liggéey di ñaan télé bi suñu borom def ci tawfeex def ci barkeent bi màggal gi nag niñ ko gisee mooy ay murit lañu yu jëfee ndigalu sëriñ bi sëñ Touba woote ne murit bu nekk waxul sax murit waaye dañuy jullit yëpp nañ ñëw fekk ko fii Touba santale ko yàlla waaw moo tax ñëw nañu ñëw santale yàlla sëriñ Touba ànd ceeg mbégte ànd ceeg tawfeex màggal gi neex na riis na sëñ Mountakha na fi yàgg lool te lépp baax na waaw lépp baax na amiin yaa rabbal aalamiin lépp baax ñu ngi lay jaajëfal bu baax jaajëf Mouride di am contentement bu baax a baax ci yow kon xam naa yéen a ngi def ci bu ko defee ñu jël beneen waaw sëñ bi yow ñëpp ay wax bu ngeen bëggee wax rek yéen xam naa ay taalibe sëñ Bamba ngeen ñu ngi lay siyaar baax noo tudd sëñ Saliou sëñ Saliou waaw borom jàmm ak jamono borom dookaan borom njurul borom xabaat borom jàpp ndal ndeysaan sëñ Saliou moo ne rus na maa jamono teg nit muy dee dem sa wara dëgg la sëñ Saliou ñu lay posé dëgg la nan nga gisee question màggal geeg yooyu noonu dëgg la waaw màggal gi noo gisee màggal gi rek ayca salaamaaleykum nuyu àdduna nuyu réew mi di nuyu waa Touba di nuyu Daaru Bakhoum TV télé bi waa Daaru Bakhoum TV di nuyu waa baaxul daal waa Daaru Bakhoum TV Daaru Baaxul TV di la nuyu bu baax di leen am cant di sant nag jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba di sant nag ñi ma dal ñi nga xamante ne ñoo sant Diagne bu baax a baax màggal gi moom validé nañ ko neex na ànd na xéewal ak teraanga maam xéewal sëñ Bamba gi daal neex na yaatu na mbégte la te lu ci waay def ren bu déwénee di nga mën lu ko sut neex na mbégte la nit ñi lekk nañu naan nañu lépp ndax damay firndeel comme la Serigne Saliou Mbacke waxoon nee na da ngeen ni cant di xéewlu di cant di xéewlu ba bëgg naa mbalit mi mu toll nii mooy am Touba kon nag lépp Serigne Touba la nañuy wax jërëjëfe Serigne Touba rek ma ne ku mel ni man sëñ Saliou man lu ma am sëñ Touba la man lépp lu ma am maam soo bëggee dégg-dégg ci gàttal man sëñ Touba moo tax may xëy sëñ Touba tax may liggéey te lu ma am moom laa koy jox te bu ma ñàkkee mu jox ma lii mooy mbir mi ñu ngi lay jaajëfal bu baax te am na nu muy demee nag ma daanu mbëkk la wax ji jeex waaw nga dégg waaw salaamaaleykum soxna si naa def sa sañ sa rafet na trop macha allah laxasaay bi rafet na bii moom danga ma ko war na jox rek xam naa amaguma soxna waaye ma daal di koy yóbbul xam nga rek sama rak yaa ma gën a xam na nga tudd ummi waaw na nga def yaa ngi si jàmm ay si am baax ñu dooli ziar Daaru Bakhoum TV dëgg la ànd mbégte bu baax kontaan nañ bu baax waaw daa rek man dama aay su wax mais màggal Sëñ Tuubaa bi moom ñu ngi ñaan fekke ko ay déwéni déwén ndax lu ma yëg si màggal gi moom mosuma ko yëg si benn màggal ak Sëriñ Tuubaa lekk yi bëri na ma xam ne màggal ba màggal laay suuf at ba at laay suuf ak Sëriñ Tuubaa mooy loolu ñi ñi gën a kiiwaat sëñ bi rek yaa ma gën a xam mooy loolu ñun daal amuñu daal lu dul sëñ bi moom sëñ bi kese lañu am barki yonent bi mooy loolu noonu am ko xam ñu lay laaj yow bu nga ñëwee Touba léegi ndax dem nga jumaa ja siyaare jeeg yooyu noonu si démb demoon naa jumaa ja demoon nga jumaa ja ñaan nga fa sa soow waaw kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ñu doon xam ne télé bi affaire bi liggéey bi moo ko waxat dëgg la demee noonu bëgg na la poser yeneen question mais xam naa ba déwén ak jàmm rek ndax télé bi moom mi ngi fii waa Daaru Bakhoum TV chaque at mu jot nii lañ koy chaque di ko saxoo di ko defee ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di am contentement bu baax a baax ci yow ko defee sëñ bi ñoo avancé rek waaw yaaram ñi ngi lay siyaar tur bi nan la Habib Salim Sëñ Salim ay man ay Sëñ Salim rek laay dajal borom jàmm ak jamono rek borom dookaan borom njurul borom xabandan ñi ngi lay siyaar bu baax Sëñ Salim ñi ngi sant bu baax moo gisee màggal gi ak lan nga yëg tey ak la sa xol yëg tey maanaam instant bi soo ñu gisee nii xool ñu nii rek xam ne fi mu ne dañoo dund sëñ bi ba toog nii dañoo dund sëñ bi maanaam barakaaju ba toog nii mel nii maanaam sëñ Tuubaa màggal gi
daal at bu jot day gën a neex soo xoolee màggal 2021 ak 2022 xam ne wutee nañ mbooloo maa ngi nii ñëpp a ngi nii. day gën di neex day gën di neex di gën di yokku gën di bari. waaw ba xam nga ne màggal gi ren ji ni mu demee woon. soble si daa yokk. waaw ceeb bi daa yokk. waaw diwlin ji daa yokk. ndeysaan xorom si daa yokk. waaw suukar si daa yokk. lépp yokk waaye nag bi nga ñëwee Touba tey. day mel ni xorom dërëm lay jar. soble dërëm lay jar. dara manqué wu. waaw daal boo dugg ñu xéwal la. waaw dafa laay bernde. waaw macha allah. mbiri maanaam lu mu seer bisu màggal su jotee doo xàmmee lu seer ndax Sëriñ Touba maanaam dafa neex koo xam ne dafa neex si xol Sëriñ Touba soo koy dund da ngay xam ne yow da ngay dund Sëriñ Touba dafa parce que Sëriñ Touba mooy dugg sa xol te xamoo fan la nekk sa xol di jàpp sa xol lu ko neex mu koy def te xamoo lan la maanaam Sëriñ Touba dafa neex di ñaan tamit suñ borom may ñu fan ak gudd ak lépp daal ba màggal gi ñu koy teewee ay déwéni déwén di ñaanal Sëriñ Mountakha Mbacké xalifa général kullu murit suñ borom taxaw ko fi may ko kattan ba naal yim naal liggéeyal Sëriñ Touba suñ borom matalel ko ba mu naalaat yeneen i naal ndax suñ Mountakha su fi nekkee day gën a neex ba aljanna ndax suñ Mountakha mooy borom mbégte mi koo xamante ni murit Tijaan Xaadar Laayeen Ñaseen ñëpp ko bëgg te moom tamit ñëpp la bëgg mooy borom mbégte mi moom daal maanaam dañuy fàttali Sëriñ Saliou rek borom jamono waaye Sëriñ Mountakha daal mooy Sëriñ Saliou yal na ko suñ borom may fan wu gudd ak yaram ak lépp daal barke borom Touba di am contentement bu baax a baax si yow sama nijaay siyaar naa la tur bi nan la Abdou Khader Diagne waaw ñu ngi lay siyaar bu baax di la jox sa wàccuwaay bu baax nan nga gisee màggal gi màggal gi macha allah neex na lool ginnaaw biñ sante yàlla julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ñoo ngi am mbégte nag tey kontaan bu baax di sant suñu ñaari waajur ginnaaw yàlla nag ñu ngi ñaanal yàlla bu baax Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér Serigne Mountakha daal nañ ko ñaanal mu yàgg fi lool màggal gi nag moom macha allah neex na lool dañuy ñaan nag yàlla dañ ko yàgg a teewee ay diwén yu bëree di ñaan nag waa daaru bu baax yokk ba faw barki Serigne Touba am nañ mbégte lool sunu xol sedd na waaw xéewal yi bari na doy na lool ñoo ngi sant rek tey ñaan nag yàlla yokku leen nag barke borom Touba kontaan nañ de. amiin ñu ngi lay jaajëfal bu baax. di la ñaanal jàmm. di la ñaanal nga am ay gudd fan. am wér am tawfeex. yàlla def la milliardaire Sëriñ Touba. nga xam ni booy ñëw. waxuma la teset waaye nga jolof 4-4 taf ci photo Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ñu ngi lay siyaar bu baax di la jaajëfal bu baax Baye Fall siyaar naa la waaw na nga def ñu ngi sant bu baax yaa ngi si jàmm bu baax xanaa Sëriñ Saliou nga tudd man may def xanaa gisoo mobilité ginnaaw barkeb Sëriñ Saliou ñu ngi lay siyaar bu baax na nga def yaa ngi si jàmm bu baax naka taw féex sant nañ bu baax dama lay laaj nan nga gis màggal gi waaw asalaamaaleykum jërëjëf Serigne Touba jërëjëfati Serigne Saliou Mbacké jërëjëfati Sëriñ Mourtala moom Sëriñ Saliou sama wasila di ñaan Cheikh Mouhamadoul Mountakha yàlla na fi yàgg lool amiin yaa rabbal aalamiin ak njabootu maam Seyraami Fall Lamp gépp màggal gi moom kontaan nañ rek waaw comme màggal gi ren lay am téeméeri at yàlla nañ ko fekkewaat màggal gi neex na lool di ñaan yàlla nañ ko fekke ay déwéni di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha lim somb muy liggéey maam bi yàlla na ko àggale amiin yaa rabbal aalamiin Sëriñ Touba ci weeru ci guddi gi sa liggéey Cheikh Mouhamadoul Mountakha lim naal yàlla na ko àggale ci barke Sëriñ Touba xasaay di màggal gi moom neex na lool ñëpp bég nañ ñëpp kontaan nañ yàlla nañ ko fekki déwén yu bëree suñu borom yokk fan wi wéral cëri yéen ñi seen site bi yàlla na ko sama borom yokk bu déwénee yàlla ngeen ànd ak beneen équipe amiin yaa rabbal ndax lii ngeen def nii lu am solo la ngeen fekk ay nit taxaw wax leen laaj leen ci màggal gi lu am solo la kon nag dañ leen di ñaanal yàlla na leen yàlla dooleel ba liggéey bi ngeen am ci lu kawe seen njot barki Sëriñ Tuubaa waaw kontaan nañ bu baax nag waaw kay jërëjëf di la ñaanal jàmm asalaamaaleykum ak tawfeex ak taysir ak Cheikh Khadim ñu ngi lay jaajëfal bu baax dajal foofu émission bi mu jeex une minute moo ci des une minute moo ci des kon auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim la xawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim jërëjëfete Serigne Touba jaaraama maam Cheikh Rafal Lamp Babil Mouridine kon bu ko defee bokkum taalibe ñuy waaj a jeexal émission bi fii nii ci Daaru Bakhoum TV ñu ngi nekk fii nii tey ci maanaam yoonu Ndaam nga xamante ni bii nii màggal gi màggal nañ ko ci màggal gu neex ci anam bu gën ci anam bu sell ci ay mbégte nga xamante ni bii nii tey jii nii ku ne gis na ni Touba màggal gi bii mooy
at ñu koy def maam borom Touba yàlla na yàlla lokk ay leeram yàlla nañu yàlla taaf si barkeem yàlla nañu yàlla defal jàmm yàlla nañu yàlla defal jàmm yàlla nañu yàlla defal tawféex di gërëm waa Daaru Baaxum gépp di gërëm waa Daaru Baaxum TV nga xamante ni ñoom lan dalalan fii ci màggal gi di gërëm sama xarit sama doomu nday alaaji di gërëm garaam laay jeng waa Daaru Baaxum ñëpp su ma limee damay juum gaa yi ma àndal ak ñoom baraak ak di gërëm Sëñ Saaliw mi ma taxawal ak di gërëm sama cameraman di gërëm gaa yëpp ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax a baax a baax di leen jox seen wàccuwaay bu baax di leen ñaanal yàlla na leen yàlla defal jàmm ba nga xamante ne bii bu déwénee képp koo xamante ne bii nii ñetti junni nga yoroon bi ngay màggal si bu déwénee yàlla na ko yàlla def million barke Cheikh Mountakha Mbacké barke borom mbégte bi Sëñ Mountakha nag ñu ngi koy ñaanal yàlla gudd fanam yàlla yokkal leeram barke Cheikhul Khadim ndax màggal ak ren ji man musuma màggal gu ni mel ndax damaa ñëw bi ma ñëwee si màggal gi ay 5 heures du matin ñu dugg oto fii ni dañu siyaara ji biñ demee policiers yi ñu ne oto mënatul jàll da ngeen di dox dem ci jumaa ji yàlla suñu borom suuf taw bu bari ñuy siyaar muy taw bi ñu paree ñu ñàkk tooy xëpp ak am ndox kon maanaam loolu xéwal la goo xamante ni bii nii barke Cheikhul Khadim yombut mosuma tawte Touba ba ma juddoo ba léegi maa ngi door a tawte Touba kon man jàpp naa ne tey jii nii taw féexi Sëñ Touba yaa ngi may door a dal ren lori Sëñ Touba yaa ngi may door a dal ren jàpp naa ni bu déwénee buñ fi ñëwee yàlla saa borom dina nu defal taw féex gën noo carte nag yàlla nañu yàlla def ay millionnaire def na milliardaire Sëñ Touba te mu gën si ñun ndax ab jullit lépp loo xamante ni bii mi ngi koy ñaan na nekk loo xamante ni bii daa gën si moom su gënul si moom yàlla bu ko yàlla def ñun nag dañoo nekk murid yoo xamante ne bii nii ay taalibe Sëñ Touba lañ ba pare féeteeg waa Daaru Salaam muy waa Daaru Baaxum di ñaanal suñu dëkk bi nga xamante ne bii moom mooy Daaru Salaam yàlla na fa yàlla gën a def naataange ndax Daaru Salaam mooy dëkk bi nga xamante ne bii moom la Serigne Touba njëkk a sanc may ko maam Cheikh Anta Mbacké borom Daaru Salaam ak Gaawaan ndax bi mu jógee si tukkee géej gi jógee Ndakaaru bi mu ñëwee dani dem Daaru Salaam Cheikh téye ko fa di ko berndeel di ko defal ay xéewal mu ni wallaahi yadu ila Daaru Salaam kon xam nga ni Sëñ Touba tey jii nii lépp loo xamante ni bii nii am na ko te dani woon li nga xamante ni bii nii maa ngi koy dénk naa ko Cerno li ma doon jaay Cheikh Fall jënd na ko li may naa ko maam Cheikh Anta Mbacké borom Daaru Salaam ak Gaawaan maa ngi fàttaliku ni maam Cheikh Anta Mbacké borom Daaru Salaam ak Gaawaan daa mos a jënd oto ñëw ci Sëñ Touba di ko léemu Sëñ Touba ni ko Cheikh saa boo yéeg ci oto bi na nga wax bisimilahi rahmaani rahim ba muy ñetti yoon nga tari Faatiya door caa yëg kon xam nga Sëñ Touba kenn du moom kon bu ko defee ñuy tëjee fii émission bi rek di ñaan yàlla defal nu jàmm barkeb Sëñ Touba yàlla nañu yàlla defal jàmm bu baax a baax di ngeen jaajëfal bu baax waaw jaajëf waay yéen siyaar bu baax a baax alhamdulilah kon bu ko defee émission bi jeex na nga xamante ni bii ñoo ko doon def waa Daaru Baaxum TV ñu ngi ci fii jërëjëf Serigne Touba a'uuzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim rabbi bi ma yasraawul asxaana xalfa jaa bi jaay afdal liman lillahi xafla jaa hamdal li rabbil karim min la sarika lahu wa sadriyal yawma nuran saatiyan mala muhammadun salawatullahi fi abadin émission bi dafa jeex maa ngi jégalu bu baax tullahi fi abadin alayhi fi isfihi kulli bihi wala xutumatal musafa an kulli ma sadan wa tarxa min xalqa ya man jaadahun bada ya malikal mulki ya man jàllal xawadi irham jami alwara ya hadiyan rada ya malikal mulki ya man jàllal xawadi irham jami alwara ya hadiyan rada Sëñ Touba dani yërëmal bépp mbulit yërëmal bépp jaam ya malikal mulki ya man jàllal xawadi irham jami alwara ya hadiyan rada gis nga bi nga xamante ne bii Sëñ Touba ma nga ca maa yomba di taalif rab yi kera la ko jël dugal ko si cin di ko baxal te teewut bi mu paree dani irham jami alwara yaa xaadiyan rada ma xawta maa xat naa duxal umin dararin bi jaayi afdali man lilaahi xat la jaa xutumaatal musafaxan kulli ma sadatni wa tarxa min xalqa yaa man jaadahun bada yaa malikal mulki yaa man jàllan xawadi irham jami alwara jërëjëf Serigne Touba jaara